sëriñ bu mag bi nag moom danay wax ne moom ci wàllu jégalu nii mooy ki ëpp daanaka xanaa ay istixfaar ay cheikh istixfaar moom jëpp ma ne xanaa nit ëppale na ko sëriñ bi ku bari dégg nga maanaam ay istixfaar la ak lu muy jégalu di ko wax ci waxinu toroxlu yoo xam ne itam yu tumuranke la xam ne sëñ bi day ko xam yàlla ku la gën a xam rek moo la gën a mën a wax ak moom damaa gis lu mel ne tey tawbat na soo bu njëkk boobee xam nga daa am ñoo xam ne dañu jàpp ne sëñ bi defu ko fekk sëñ bee ko def maa amul sikk ne sëñ bee ko def borom saabun bii nga xam ne tey moom maga bàyyam moom la sëñ bi njëkk a jox wirdul Maxuus nga xam ne moom daa bokk ci murid njëkkee fi ne tey bi muy indi istixfaar sëñ bi maanaam tawbat na soo boobee la indi mooy bi tàmbalee xamdan mooy bi sëñ bi doon jàng keroog kii ne xamdan li rabbi gaafiri dambi lana qaabili tawbina dégg nga li lutfihi bina maanaam xasida ak istixfaar bu am solo la nga wax ne sëñ bee ko def da ko def ci njëlbeen nga lenn nag moo ci am mooy sëñ Ëllëg ji Mbàkke mu baax moomu yal na ko yàlla doole sàmm téere mi njëkkee dafa am lu mu tuddee an nahjul qawim nahjul qawim da caa bind ne yaakaar naa sëñ Moustapha Xasayid sëñ Moustapha Xasida sëñ Moustapha Xasayid dañ ko wax sëñ Moustapha Xasayid moom dañ ko laaj mu wax ne sëñ bi def ko loola man mas naa ko laaj sax sëñ Ëllëg ji ne ko loolu maanaam fekk mu ne moom dañ maa nett rek ma bind man damaa jàpp ne sax ci mbind mi ci la kii bi nekk ndax dama xamul ndax du sëñ Xalil la ko nett sëñ Xalil moom wax na fii ci Alwafa bii ne moo laaj sëñ Moustapha Xasida sëñ Moustapha Xasida ne ko maanaam sëñ bee ko def waaye daa bokk ci yu yàgg yi xëy na damaa ragal ne bi ñuy bind téere bi wala yooyu xëy na fa la kii ba nekk sëñ Ëllëg laaj naa ko mu ne ma loolu man damaa nettali rek sëñ Abdourahmane ndeysaan boobu damaa gis jamono yooyu damaa gis ne xasida ko kenn mënatu ko daanaka ndax liñ gis ci téere boobu sëñ Abdou ndeysaan ginnaaw bi laa ci wax ak moom ba moom bind na ko sax xam nga sëñ Abdou bind na ko xam nga ndeysaan ci mbindam yu sëñ Abdou lu mu bind rek moom jàpp ne loolu moom wér na ngoog taxmis noonu taxmis da ngay gis ñoo xam ne maanaam boobu am na jeneen tegtal man sëñ Abdou Khoudous mas na maa digal ne day ko jàng hamdan li rabbi boobu noonu mooy xasida ak istixfaar boobu ak yeneen yu bëree bëri yoo xam ne moom wane na ne sëñ bee ko def man sëñ Moustapha xasida ci moom sëñ Xalil nee na laaj na ko mu ne ko sëñ bee ko def waaye daa bokk ci yu njëkk yi man ni ma ko waxee rek Mouhamad mii doon Mouhamadul Hasan itam téeréem bi xam nga indi na ko ci wax ne sëñ bee ko def man mii sëñ bi xool digal na ma ko ne ma sëñ maanaam nga di ko jàng ak yeneen la yu mu boole la ak yeneen kon loolu moom amul sikk léegi lu mel ne taxmis it damaa gis ñu di ko ci def damaa gis ñoo xam ne dañoo xam ne taxmis dégg nga moom est-ce que sëñ bee ko def nanga fekk taxmis sëñ bi mooy xasida gi nga xam ne dara ëpp ko solo ci xasida istixfaar sëñ bi def la ca ne mooy cosaan li man astaxfirullah nangam yi nga gis nii yooye bon Cheikh Abul Madina Xaws moo ko defoon sëñ bi def ko taxmis lu nga xam ci way la mooy ñaari xab nga yokk ba muy juróom loolu la ñuy wax taxmis sëñ bi am na taxmis yu bëree bëri am na sax tasdiis yoo xam ne juróom benn comme mi daal di mi ngoog maanaam sëñ bi da ciy yokk maanaam cosaan na moom Cheikh Abou Madina Xaws moo ko def mooy astaghfirullah yi nga gis ci biir mi ngoog kon loolu nag damaa ragal li ko jur du dara lu may daa am ñoo xam ne ñu jàpp ne wax yi ñu ci sëñ bi wax ñu jàpp ne maanaam lii kat maa sëñ moo amuti bàkkaar moom waaye nag noonu di loolu mooy doxiinu nit yàlla yi ci seen digg seen borom gën a ambiyaaw yi ñooy wax ixfir li ak wa tub alayya zalamtu nafsi loolu ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moom mooy ngën di nga xam ne am ci barkeem ala alladi bihi tujibu loolu la sëñ bi wax salli ala alladi bihi tujibu maanaam ci moom lépp lu yàlla nangu ñaan gu mu yàlla nangu ci moom la koy nangoo ci barkeem xam nga naaw loolu kooku moom mooy jégalu kon keneen waxe nopp xam nga jégalu dafa am maanaam mu ci ne moo xam ne mu mat a kii la mel na ñuy guddal mu mat a bàyyi xel la maanaam toroxlu fi kanam sab soppe loolu bànneex da cee ne lii Ibnu Dajaaji wax ne lii laddatun fi dillati wa xuduuci wa uhibbu bayna yadayka safka dumuuci maanaam toroxlu gi may toroxlu fi sa kanam loolu bànneex dama cee nekkal te tuur gi may tuur samay ronkoñ fi sa kanam it loolu dégg nga loolu damaa neex ndax maanaam seen soppe dañuy wax la xam nga wa tadarruci fi ra'yi aynika raaxatun lii min jawan qad kanna bayna duluuci ma dullu lil mahbubi fi xukmi lxawa caarun
ولا جور الهوى ببديعي هبني أسأت فأي عفوك سيدي عمن رجاك لقلبه الموجوع جد بالردى من عطفك واغنه بجمال وجهك عن سؤال شفيع maanaam dafa bokk ci cofeel gu dëgg gu wér toroxlu fi kanam sab soppe sunu borom tabaaraka wa taala moo tax Sëñ Tuubaa moom yàlla rek laa toroxlu nag dulliya lil fardi alladi lam yalidi dulli lahu izzati faqri lahu madadi wa kawnuhu liya xabi fal adan salaba ni mu ko waxee maanaam toroxlu gi mu toroxlu su kanam suñu borom neen loolu maanaam mooy teraanga ci man noonu la ko Sëñ Tuubaa la waxee nee na itam ñàkk gi ma koy wan nee na loolu mëdët la ci man mooy buntub sama jariñu ci moom moo tax Sëñ Tuubaa noonu jéggal na ko yàlla tubtu ilayka al aana faghfir dambi bihi wa fi daarini kulli rabbi maanaam wax léeg-léeg day jëkk rek yeesalaat njéggalu gi tubtu ilayka al aana mooy waxtu bi maa ngi liy jéggaluwaat léeg-léeg maanaam jéggalu goo xam ni day ñaan suñu borom delloo ko ca mel ne tey la njëkk a feeñ jamono min kulli ma qaddamtu qabla al aami faltamhu anni jumlata al aathaami hatta akuna ka sabiyin wulida fi l xiini wakfini dawaaman al ida xeeti jéggalu yi léeg-léeg mu jégalu goo xam ne da koy matale ci mboolem wax yeeg jëf yeeg lépp lu mel ne li wax ne astaghfirullah rabban la sharika lahu min jumlati dambi min qawlin wa min amali ak ni ma ko waxoon léeg-léeg maanaam jëmmi istighfar bi ci moom mu wax ne maa ngi ciy jégaluwaat ndax da ko jàppee ne xëy na matut daal yëllantewut ak jëmmi suñu borom bi hatta lahu atuubu min matabi wa min xawaatiri wa min sawaabi bu ko dee xasida istighfar nag bari na xëy na ma si jox misaal lu mel ne tey astaghfirullah bii moom daa gën a gàtt moo tax gaa ñëpp moom xam nañ ko mokkal nañ ko astaghfirullah bii moom amul kenn ku ma mas a dégg moom muy sikk ne sëñ bi ko def astaghfirullah alazima wa atub ilayhi min dawahirin wa min ghuyub sa'altuhu bi haqqi wajhillahi maghfiratan min jumlati almanahi tubtu lahu min jumlati alsaghairi maa alkabairi wa min damairi gaafiru lighfir kulla ma taqaddama wa ma taaxara wa ma baynahuma xasida ko am solo am na ci mag ñi dégg naa ñu daa wax ne Iblis sax xëy na bu ko jàngoon yàlla dana ko jégal mu nga waaye Iblis moom du jàng xasida koo xam nga tuufatul awwaax itam muy taxmis fii taxmis astaghfirullah boobu it maanaam xasida yaakaaruma ne gën na ko kawe nii ci wàllu jégalu maanaam xasida taw feexe nga noonu ci wàllu istighfar wa baadu fal qalbu minni al yawma du alami min kathrati dambi wal afaati wal ghumami fa qultu daa tawbatin lillahi min nadami astaghfirullaha mujri lfulki fi zulami ala ubabi min attayaari mustadimi astaghfirullah googu moom la si abu madian al xaws def la ko jiitu moom la sëñ bi def nga xam ne foofu sëñ bi gis nga da wax ne maanaam xol bi tey métti ci ne ndax bakkaar yu bari ak gàkk-gàkk yu bari ak njàqare yu bari moo tax nag may jégalu astaghfirullaha dégg nga mujril fulki fi zulami ala ubabi min attayaari muntatimi teg ci jismi daifun li asqaamin taxullu bihi wa baana durri wa qalbi gayru muntabihi fa qultu mustaghfiran rabban aluudu bihi astaghfirullaha munjil mustajiri bihi ida alama bihi durru min alami nga wax ne jëmm ji sax daa doye di dégg nga ngir maanaam jàngoro yeeg ak yi nga xam ne moo ci ne lor ji itam fi ne ñëpp gis nañ ko ci man loolu moo tax may jégalu yàlla daal ne maa ngi jégalu yàlla mi nga xam ne ku ko jégalu mu jégal la noonu la ko toppee kaada tarinu ala qalbi dunub wa an xawfin wa nuuril huda aaqathu kulla zaman fa qultu taaliba gufraani algafuri idan astaghfirullaha gafaara dunubi liman bil inkisaari ata wa dulli wa nadami dégg nga maanaam xol bi xaw naa muuru ngir bakkaar yu bari dégg nga leerug yàlla itam mënu ci tabbi ngir lëndëm gu mu lëndëm nee na loolu moo tax may sàkku njëgalu yàlla di wax astaghfirullaha gafaara dunubi liman bil inkisaari ata aybi jaliyun fala yaxfa ala al uqala lakin rabbiya sattaaru al uyubi fala azalu taaliba sitrin qailan wajila astaghfirullaha sattaar al uyubi ala ahli al uyubi wa munjihi min al noonu la ko toppee ne maanaam man dama samay sikk jëpp ko xam maanaam ku ma gis xam ne maanaam ku am xel rek te xam dara xam na ne man ku bari sikk la te moom amul benn sikk waaye nee na suñu borom daa bari sutura moo tax ginnaaw mooy borom sutura si nag may sàkku ci moom njéggal ak sutura soosi nutqi fudulun wa qalbi nuura lam yaduqi wa daydani gayru mamduxin fa yaa xumuqi aqulu mustaghfiran fi lleyli daa araqi astaghfirullaha min nutqi wa min xuluqi wa sayni sha'ni wa min shakli wa min shiyami mooy samay wax maanaam lépp ay waxi caaxaan na may jégal te musta waxi caaxaan xam nga
waaye nii la ñuy wax ak yàlla maanaam ku xam yàlla doo maanaam bu dee yàlla ak yàlla boo koy def noonu maanaam doo jéem a am dara doo jéem a baaxle dara doo jéem a mën dara loolu mooy ki gën a xam yàlla yonente bi xam nga wax naa léegi ay waxam sëñ bi noonu waaw nutqi fudulan wa qalbi nuura lam yaduqi xol bi am na maanaam mosu dara ci leer wa day dani xayru moom du waxin sama aaday sama baax itam du baax bu am solo moo tax may jégalu yàlla aqulu mustaghfiran fi layli dama bàyyi ba guddi nag guddi gi sori moo tax may jégalu fii ne astaghfirullah min nutqi wa min xuluqi wa shayni sha'ni wa min sakri noonu la ko toppee sirri qabixun li don fi lqalbi walbadani waqad amaata fuaadi daxku macdadani ala atuubu wa nablu lmawti yaqsiduni astaghfirullah min sirri wa min alani wa min taqallubi qalbi wa ibtisaami fami uzni wa ayni lima yufdi ila darari tusgi wa tanduru duna alwaxdi walibari maanaam bët yi li muy xool du lu am solo nopp bi li muy déglu baaxul moo tax nag nee na maanaam maa ngi lu ma mës a dégg rek mbaa ma déglu ko mbaa ma xool ko maa ngi koy jéglu astaghfirullah min sam'i wa min basari wa min damiri wa min fikri wa min kalimi wa kam tajarra'tu fi qawli wa fi amali ala ilahi bi aathamin gadat kabali min ajli daa qultu lamma tubtu min xajali astaghfirullah min jurmi wa min zalali wa min kabairi aathami wa min namami maanaam xasida gu am solo moo tax maanaam moom ndeysaan yadi wa rijli lima yuxzi lfata bi gadi tajni wa tamshi fa yaa gammi wa yaa nakadi lakin atubu ila rabbil wara samadi astaghfirullaha mimma qad janathu yadi min alxataaya wa mimma aqdamu qadami qad saani gaflati wa qubhu ma amilat kaffi wa ma min jamici saayi qad taraka qultu lamma rada nafsi gadan xasiyan astaghfirullaha mimma lam takun kasabat kaffi wa ma iktasabat fi mablagi alxulumi نفسي تقود حجاي الدهر كالفرس ولم أقل فيه شيئا مثل ذي الخرس أخليت أنفاس نفسي الليل في الغلس أستغفر الله من نفسي ومن نفسي وخاطري وحضور الوهم بالتهم تبع اتباع الهوى وخلة الورع والحرص والبخل في الأموال بالشتع معنى استغفار قبل لي moom wax dëgg yàlla moom masifa ko gis daal di wax moo tax mag ñi daa wax ni képp maanaam yeggu dara sëñ Seexuna Buso cumbuleen nettali na ma ne waajuram sëñ cumbuleen fekke na nee na ay gaa yu ko doon jàngal kenn ci awukati Matar Mbay wax na tur wa sax moo doon jàng ba jeexale ko taxmis xaw ñoom lañ daa jàng taxmis bu bari nee na bi noppee nag mu ñëw di leen yeewi bokk na ci lam leen wax leen ne borom day daana wax ne xasida gi ngeen ko jeexale muy taxmis ni ma leen ko mën a misaale mi ngi mel ne suuf yi daa am suuf su ndongu mbay soo xam ne moom daa gën a neex mbay gën koo ndongu nee na noonu la taxmis mel ci biir xasida yi noonu la mel ci moo tax taxmis moom sëñ bi ku ko weefal xam maanaam xamul xaw bu ko sëñ bi defutoon sax daa mat di jàng waxuma la nag sëñ bi def ko mi ngoog gis nga maanaam dañtalu leen axdu uxaawilu jam al mali daara saxi wa uqsimu dahra ana li wa maay kada wa indi kada lil ujbi wal jasami astaghfirullaha min qawli ana wa maay wali wa indi wa min zanni wa min qasami nga xam ne moom day jéggalu yàlla ci boo masee wax ne ana maanaam man nangam maanaam wax ne man nangam xam nga loolu gaa ñu baax yi dañ koy moytu man loolu dañ koy moytu lépp dañ koy askan yàlla wala ñu alfaqir dañuy wax gis nga sëñ Souhaïbou bu Mbàkke bu baax ma nem ak kenn ci ñenn ci mag ñi dañu daa signé ahqaru ma yura ki gën a xeebu ci li yàlla sàkk afqarul fuqara ñoom loolu lañ daa signé Cheikh Ibrahima Fati mu baax bi borom Daaru Muxti gis naa ñaari mbindam yoo xam ne benn bi Ibrahim bi Burayhi la ko tudd Burayhi mooy tasxiiru Ibrahim xam na mooy as Ibrahim maanaam Burayhim beneen bi Burayhim la bind Burayhim mooy as Ibrahim maanaam sëñ bi loolu nag moo ñoo xam yàlla fi de xam nga xaal boobu daa wute xaal bi ne léegi nga xam ne tey moom léegi gis maanaam waa joo xam ne sama classe gi yow da ngay tudd ba mu neex la rek nga dam lu ne nga woote lu de maanaam nga xam ne xamoo dara ci yàlla maanaam ku xam dara ci yàlla xam ne da ngay caxal mi ngoog astaghfirullah yi am na ci yu am solo kon dama doon joxe misaal rek ci istighfaar yi sëñ bi ak munaajaatam waaw sëñ bi gis nga maanaam léegi xasida yi munaajaat yi fi ne loolu ci istighfaar lay tabbi fi ne laka tadarra'tu wa inni faqir فلتغنني يا خير مغن يا قدير إني أقول وإني اليوم ذو خجلي من كثرة الذنب والآفات والوجل إني أقول وإني اليوم ذو خجلي من كثرة الذنب والآفات أعوذ بالله من الشيطان
وطيب الممر كالأوطان بسم الإله وهو الرحمن